jërëjëf mbokki internet yu impro am na lu mbégte jàkkaarwaat ak yéen ñu koy defee saa su ne rek ñu seet si ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi yàlla may kaddu ñu di seq ak ñoom waxtaan duñ ciy jiitu kenn ko xam ne mën na ko cee génne muy Serigne Cissé moom Serigne Babacar Sy ci sell gi ci dëggal gi ci pas-pas gi ci jox nopp gi ko réew mi jox nopp rawatina diaspora bi nga xam ne bari na lu ñuy jot ay retour ci Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy bi ma jaaxlee gannaaw yàlla moo ma dimbali ñu war a seqaat ak moom waxtaan ngeen min suñu jotaay ak moom parce que jotaayu dëgg la jotaayu soppe la jotaayu gindikonte la jotaayu dimbali jaamu aadama la moo tax tey ñu bëgg koo seet si waxtaan moom tuuti ci li nga xam ne rek jot nañ ko amaat retour ci liggéey bu baax bi muy liggéey bu sell di ko jàppale doomu aadama yi ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy nuyu naa la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya munawiru ya fattahu nawirul xalbi bi noori mahrifatika waftah li abwaaba hikmatika wa ansur halay qasaa'inu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel MPROD ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara raw na ñi nga xam ne ñoo nekkee ci diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq ci lii ñu génn muy weeru koor wii di bisu korité ñu ngi leen di baalu àq di leen baal àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu yàlla boole baal nu fekkee déwén yu bari waaye yàlla nangul nu lépp loo xam ne woor nañ ko ci koor gi yàlla nangul nu ko jéggal nu rëcc ci barkeeb Serigne Babacar Sy di siyaare sunu caméraman Alhaji Medoune Diouf ànd jeeg Cheikh Mouhamadul Fadal di ko siyaara moom it di ko baalu àq te di ko baal àq di baalu àq mbooleem daal ummu islam bi yëpp ñoo ngi leen di baalu àq di leen nuyu ci baatu asalaamaaleykum Cheikh Mouhamadul Fadal bismillah. jërëjëf kon loolu la ubbee muy baalu ak képp koo xam ne nag yaa ngi suivre impro kon jàppal na Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy baal na la ak te njort na ni baal nga ko ak ndax jullit baal ma rek moo ko ciy topp kon ñi ngi ñaan yàlla boole nu jéggal tey dañuy daal dugg ci biir waxtaan wi parce que liñ jot ci ay retour bari na liñ jot ci ay coup de fil bari na Serigne Cissé sa digganteeg seetu loxo bi nga xam ne tey moo lëmbi réew mi ak nan nga def ba am xam-xam boobu moo jaaxal ñu bari tey sa digganteeg seetu loxo gi. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal bu fekkoon ne bàkku dafa jaadu ci ab jullit ma bàkku waaye doomi nit ku baax du bàkku te yàlla bëggutit kuy bàkku bëggutit ku yëg boppam Serigne Cissé retour bu mën a bàyyee ko ci kaw ñëw fekk si ko fii mu toog Serigne Cissé kontaan naa Serigne Cissé sama xol sedd na liñ ci yor ci ay audio buñ ko doon teg duñu waxtaan waaye loolu lépp dañuy santaat borom bi subhaanahu wa taala Cheikh Mouhamadoul Fadal yàlla mi nga xam ne mooy maye moo may Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ci fu jaamu yàlla mën a nekk ci àdduna ak noo fa mën a toogee ak loo bëgg a xam ci sa bopp muy sa soxlaay biir yoo xam ne da nga koo bëgg a xam Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne la na nga fexe ba foto sa loxoom ndeyjoor bii nga yónnee ma ko ndax seet waxuma ne maa ci man waaye gëm naa ne kenn mënoon ma ci ak gis sax laay wax ndax loolu gis la waxuma ne maa ci man waaye gëm naa ne ku ci yàlla dimbale laa man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ndax li ma lay mën a seetal lay seet ga di neex damay xam sa sarax wax la ko boo ko defee yàlla faj say aajo te lenn ci say cër rek laa soxla muy lan Serigne Fallou sa loxo bii nga yëkkati foto ko yónnee ma ko boo ko foto yónnee ma ko insha allah lépp loo xam ne bëgg naa ko xam ci sa bopp rek dinaa ko xam kon sëñ Fallou képp ku am soxlaay biir bëgg koo xam fotol sa loxo droite bi nga yónnee ma ko boo ma ko yónnee li nga bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam insha allah ndem soob na yàlla. c'est-à-dire li ma ci gën a jaaxal mooy retour yi ma jot yëpp dan naan ma Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy xanaa dafa am lu koy sol parce que le fait que ma photo sama loxo envoyé ko rek daf maa wax ma daanaka lii ma dundee ci ma dund gi lépp nan la def ba xam loolu moo jaaxal ñu bari. waaw loolu bu mu leen jaaxal ndax Serigne Cissé mu Serigne Babacar yow da ngay nekk ca France man ma nekk fii Sénégal gii yàlla may benn nit nga ne allo appel bi ñëw ba ci man te gisoo genn fil ku traverse loolu yàlla nit la ko may kon yàlla mi ko may nit ku weex ko wala kam mën a doon ca nit ñam ko may Serigne Cissé kon war na bokk ci jaami yàlla yi nga xam ne war ngaa mën a nekk fu sori ci àdduna woo ko mu xam sa biir ak sa biti woo ko mu xam sa biir ak sa biti fu jaamu bi yàlla mën a nekk ci àdduna comme que yor nga bakkan rek du nooyi Serigne Cissé ne kerek bu ma tiimee say cër dinaa la wax li weesu ak li ñëwagut ak nan ngay def ba sa mbir gën a baax loolu nag yàlla miy dimbale mënu ko dimbalee du xam-xamu njàng ndimbalu mi yàlla la ci ñun du xam-xamu njàng ndimbalu yàlla la ci du leen di dem ci téere di ko liir wala aaya boo jàng di ko xam déedéet
lu yàlla yenkeewal Serigne Cissé la baaxee ko ci mbaaxam yi ci cër yi muy cërale dafa am cër boo xam ne Serigne Cissé la koy jox Serigne Cissé cër bi ko yàlla jox mooy ne ko tiimal loxoom ndey joorum Serigne Fallou boo ko tiimee lépp loo bëgg a xam ci sëñ Fallou da nga ko xam loola nag lu yàlla may Serigne Cissé mu sëñ Babacar la duhul loo xam ne ci téere laa ko jàng yooyu déedéet yàllaa ma ko may te ku ma tiim sa loxo xam sa bopp. waaw li tax mu jaaxal ma say wax mooy tout récemment rek lambi ki nga xam ne moo di Modou Lo ak Boy Niang la nga ma ca waxoon avant combat bi ca ëppal presse ba ca stade ba lan la fekk maa ngi Medoune Diouf nga wax ma la nga ma wax ca làmb jëpp mu demee noonu Serigne Cissé lan moo lay wax loo li lay wax loo lan la li may wax loo du lenn lu dul yàlla moo dimbale Serigne Cissé ndax wax naa ne man wax ji ni ma koy waxee jàppal ne toog naa ci lu gën a wér loola wax ji ni ma la koy waxee jàppal ne maa ngi tiim baatim bu gën a rëy wax ja ma wax kon lépp lu ma la wax man Serigne Cissé topp ma bakkan di la ko wax li ma lay wax day argument yu wér céng ma teg ko ci taabul ji leerul ma xawma ci dara du ma ci wax dara waaye Serigne Cissé lépp loo dégg mu lay wax rek sëñ Fallou jàppal ne baatin la bu wér péng man bu ma ko xamul it am naa ku ko xam ma ñeme ko présenté réew mi waaye lii ngay dégg ma lay wax ci mbirum seet ak li ma lay wax ci mbiru làmb yi lépp xam-xam la boo xam ne yàllaa ko may Serigne Cissé mu sëñ Babacar kon du ma wax loo xam ne xawuma ko du ma toog ci loo xam ne it ci ginnaaw loo xam ne gisuma ko waaye lu ma la wax baatin la moom. parce que li ma jaaxal keroog maa ngi doon bu la mujjee jël da nga ne ma maa ngi dem. su ma dikkee wax la ni Modou Lo di daanee Boy Niang. lii laa la waxoon te bi ma ñëwee defe naa ne la ma la waxoon Serigne. li ma waxoon nga ma wax ci noonu la ko yàlla jaarale. noonu la ko yàlla jaarale moo tax ma ne bu fekkoon ne dama war a bàkku danaa bàkku waaye bàkkoo ma warut damay sant borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ma dooleel kartanal ma di ma dimbale ci lenn loo xam ne maa ngi ci sukkandiku di ko jëflanteeg jaami yàlla yàlla di ko rafetal moo tax toujours lu mën a am rek damay santaat borom bi subhaanahu wa taala gën a góorgóorluwaat ci li ma ne. d'accord gën a góorgóorlu ci waat ci li nga nekk tey ñi nga xam tey jaaxle nañ ci wàllu ceet gi ni ñuy lax leen lekk seen koppar lekk seen xaalis ba nu découragé lan nga leen di wax ndax xam naa li nga yor lu wér la nekkul lay làmb. li ma ci mën a wax mooy ne ku xamoon fooy amee da ngay jubali direct daal di jël dem retourné waaye nit ki lépp lu mu nekk léegoo-léeg ma dégg ku ne ñaan yàqu na ma ne ko ñaan du yàqu borom ay yàqu waaye ñi la yàlla di boole ak kum ci mën a doon fexe respecté kàddu ya nga xam ne moom nga séq ak moom moo xam ki nekk ci réew mii di Sénégal moo xam ku nekk ci meneen réew mu du Sénégal waaye nit ki daal wóolu na la ba woo la yëkkati juróomi dërëm jox la bu mu la gën a gore yëkkati na jox la fexe lam la jox ak nam la ko joxee nga taxaw ca ci anam bu rafet ba mu xam ne yow mii dañ nga ci coono ba yàlla defal ko la mu bëgg kon képp koo xam ne yëkkati nañ xaalis jox la ko lañ la jox taxaw ca rek sa kéemtulaay kàttan ba yàlla defal ko sutura loolu la sëriñ si da am ci benn message bu mu ciy joxe. d'accord li ma jaaxal mooy sëñ Cissé daanaka ceet gi da nga koy laabari gars yi mais du lay wut xaalis. ndax gis naa combat Modou Lo Boy Niang dama ciy taxaw lu bari. def nga ci loo xam ne tey sa wàllu alal yow. defoo ko rek pour ut loo retour da nga ko def pour cofeel goom ci Modou Lo ak yaakaar gu Modou Lo am ci yow nga koy dimbalee. di lakk sa essence di dem ci àll bi daj ay coon réeka mu am ndam. nga dema maa ngi dem su ma jël see wax la ni Modou daane Boy Niang te nii la koy daane ma ñëw nga ne ma nii la koy daane te noonu laa jërëjëf sëñ Fallou dama di borom xam-xam di doomi borom xam-xam juddoo ci keppaaru xam-xam leneen lu ma defoon lu dul ñaan yàlla damay tooñ ndax fi ma sosoo la ndax man lépp loo xam ne maa ngi koy wax ci mbirum ñaan yàlla dëgg la man ñaan wàlli yaanuma si dama ciy juddu deret la juy dox ci yaramu Serigne Cissé lépp loo xam ne wax naa la ko Serigne Fallou dëgg la kon ñaan dafa bokk ne tey bu ma ne woon sëñ Fallou mii ku ko laal ma rey la danaa fexe ba ku laal sëñ Fallou dee ndax loolu lu may gëm la du lu may wax ngir ñi may seetaan dama koy wax ngir lan loo xam ne lu wér céng la ci sama xol bi loo xam ne yi sëñ Fallou mi ma ànd ak dana xam ne moom am na ku ko faree ginnaaw ki ko faree gannaaw kan la muy sëñ Cissé waaye ay waxi falaa ak wax ju ñuy partagé sëñ Cissé newut ca loolu lu ma gëm laay wax ñaan li ma ci gëm laay wax li may def laay wax bu jeexee ma noppi. bu jeexee ma noppi loolu féete la boor bi wàllu ceetu loxo gi nga xam ne moo téye réew mi. da nga koy foto rek wax ko wan ko mu wax la li ci nekk wax la liy xew ak suba ak li nga xam ne mi ngi bëgg a dikk daw lañ ci Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy loolu moom waxatuma ko li des ci wàllu ubbiku nit mën na ne ci àll bi daj coono nangoo liggéey doon jàmbaar te mëntu ubbiku lu mu am lu mu jub mu yàqu sëñ Cissé nan ngay fexe ba dimbali jaamu yàlla yi. dafay am lenn ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne bu doon ne liggéeyee may jaam am nañ bëggee jël bu doon ne takk maanaam liggéey rek leen di may ñoom am nañ bëggee jël waaye buntu bu ne fëgg nañ ko mën a ñoo am dara buntu boo yaakaar ci adduna fëgg nañ ko mën a yor dara làmmeñ dana jàpp nit ba buntu bu mu fëgg ba mu war a ubbeeku du ubbeeku waaye nit da nga bokk ak moom mu liggéey la ba buntu boo jub mu war a ubbeeku du ubbeeku Serigne Cissé mu Serigne Babacar ni jaami yàlla yi mel nga ko waaye mënoo am dara
ma wax la ne yow mi nga xam ne nag lu ne jéem nga ko mënoo am dara da ngay fexe woo ma man Serigne Cissé mu sëñ Babacar boo ma wooyee lenn ci alxuraan danañ la ko liggéeyal bu dee yaram wi dafa am ku mu tegu ci ne ndax nit dana mu mi du yor dara dafa am benn saafara bu ñu lay bindal mën naa koo junju ayaa mun xalliboona yan xalliboona am na lim boo xam ne buñ ko bindee da nga tëju buntu boo fëgg mu dëgër saafara lañ la koy bindal buñ ko bindee saafara ba boo koy sangu day nugg kerek boo ko sotteekoo ci sa yaram jafe-jafe bu mu la mënoon a fekkee ak tëju gum la mënoon a fekkee yàlla da koy raxas ba mu seet wecc sa jëmmu te yaram bu setee rek borom li mu bëgg am ko bu fekkee ne ay làmmañ dalaa jàpp wala bu fekkee ne liggéey dalaa jàpp wala bu fekkee ne rab bu bon dafa ànd ak yow day tëj say porte waaye yii yëpp li ma lay wax buñ ko bindee ayaa mun xaliboona yan xaliboona bind la wa ansal naa mbind lañ ca war a bind ayatul kursi bind lim yañ ca war a bind fii ji dee lim yañ ca war a bind buñ ko bindee ba pare kerek boo ko sangoo bu fekkoon ne rab bu bon dafa ne ci yow wala bët bu bon wala jinne ju bon wala saay-saaye toog rek ngir bëgg laa yàqal kerek boo ko bàccoowoo ci sa yaram ak lu mu mënoon a doon yàlla day ubbi sa mboolem bunti wërsëg te ni mu koy dindee noonu ngay amee kaaraange goo xam ne fa tabaarakallaahu képp ku baxati xel def la loolu mu defoon la du ko nettali incha allah bu soobee yàlla. kon daal kon tëj bu ñëwee nga tijji ko. incha allah képp ku tëju ci sa biir yaram ba xam ne buntu boo jub mu tëju boo ma woowee man Serigne Cissé mu sëñ Babacar ma ubbi la incha allah. li ma jaaxal mooy ba tey sëñ Cissé li tax ma jàpp ko mooy pas-pas bi dëggu gi adresse bi. toxuwul changé wul fi mu dëkkoon la dëkk ba tey te yaakaar naa nit mënoo leen a nax at. déedéet Serigne Cissé mu Serigne Babacar boo ko soxlaa fenn rek ngay wàcc boo yeggee ba ci monument bi laajteel supermarché moom prix boo yeggsee ci moom prix ba ña fa toog koo nekk Serigne Cissé mu sëñ Babacar ñu ne la mu nga nële. ku nekk Serigne Cissé mu Serigne Babacar ñu ne la mu nga nële yow jafe-jafe nga am ak i gàllankooru yaram dangay fexe xam ma man Serigne Cissé mu sëñ Babacar incha allah boo ma xamee dinaa la taxaw ci gàllankoor bu mu mën a doon ci sa àdduna dinaa la ci taxaw ba yàlla suturaal la incha allah. d'accord loolu féete na boor ndax loolu yaakaar naa ne mooy wàllu ubbiku kenn ku ne bëgg naa ubbiku ndax nit mën naa nekk jàmbaar di daw guddi daw bëccëg te lu mu laal mu tëju kon daal ku ay mbiram ne ràpp fu ne mu fëgg fa sottiwut bu la seetee yow nga fajal ko ci lu gaaw. incha allah kerek bu ma fekkisee dinaa ko dimbale ba mu ubbeekoo la ñor goo xam ne boo ubbeekoo dootoo tëju Serigne Cissé mu Serigne Babacar fexeel xam ma boo ma xamee wala nga woo ma téléphone dinaa la teg ci yoon woo xam ne lu tëjoon say mbir dina ubbeeku incha allah sëñ Fallou. d'accord muy ñaareelu point bi muy wàllu ubbeeku bu boobu it féete na boor beneen bi may jukkiwaat nag mooy wàllu nopp bari na ñu naan damay liggéey ci nopp te est-ce que dëgg-dëgg nopp mën na ko parce que sëñ Cissé nopp yombul de. déedéet. nees la mën a def ba nopp. xam nga sëñ Fallou am na loo xam ne boo ko yombalee yëpp jaami yàlla yi la te jaami yàlla yi dañ leen a war a respecté wëlbati xelum nit yombul. Alaaji Medoune day ànd ak sëñ Fallou yàlla boole leen diggante ba nga bëgg leen a tàqale dafa jafe nga jàll bi ko bëgg a jël xelum sëñ Fallou indi ko ci Serigne Cissé fu sëñ Fallou toog di waxtaane sëñ Cissé yombul waaye nag damay wax ne mbir kerek boo bàyyee yoon wa pour nga dem du yomb ku war a dem Kaolack bàyyi yoonu Kaolack doo dem Kaolack kon yow mi nga xam ne da nga am koy bëgg wax naa la barki démb fii ne saar wi ñuy wax Fatiha lu ko gën a yéeme ci nopp mosuma ko gis man Serigne Cissé mu sëñ Babacar ba ayatul kursi yu lu ko gën a yéeme ci nopp gisuma ko waaye nan lañ ko war a bindee ak nan lañ ko war a defee xul wallaahu ahad noob la gu yéeme goo xam ne foo ko natti weesu na ko kon Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne yow mi may seetaan da nga am koy bëgganteeg wala sa doom jubluwul la dafa aw weneen yoon nga bëgg rek mu nekk ak yow ci jàmm da ngay fexe jël sama numéro nga woo ma boo ma wooyee incha allah ndéem soob na yàlla dinaa la liggéeyin boo xam ne moom bu la bañoon dana la bëgg te bu la bëggee dootu la bam ilaa yawmin baasi ndax li ma lay liggéeyal du xërëm turu yàlla la wér ak téereb alquran bii képp koo xam ne am nga ko di ko bëgg mu lay dawloo guddi ak bëccëg suba ak ngoon wala kenn nekk ca famille ba di soofantal mbir ya ba ne duñ la ko may wala bëgg indi affaire da xeet kii nangam la te yéen ñaar bëggante ngeen am ñu ca dugg di ci xeex Serigne Cissé ne bu fekkee ne li may wax doy na la rek yow ma jëlal numéro bi nga woo ma incha allah boo ma wooyee kooka dina la bëgg incha allah ndem soob na yàlla ak mboolem ku ca bañoon ba turam yegg si ci Serigne Cissé danañ la sopp danañ la bëgg sëñ Fallou. d'accord sëñ Cissé beneen bi ma ci sof mooy bari na lu ma nit di woo ne ma sama soxna dama koo takk. ñu bëggante mu bëgg ma waaye toujours coow day am suñu digganteeg moom te xam naa ne bëgg na maa sëyal. tey nat nga mën a def ba ñàkkal ko diggante bi tey ba diggante mag soxna mu am jàmm ndax da koo bëgg. sëñ Fallou sëy dees koy seet. sëy
ñaar ndax li tax ma jiital seet mooy ne ñaar la ñoo xam ne dañoo bëggante ne dañoo bëgg a sëy ba kenn sul ci moromam xëy ba sëy ba commencé problème commencé dugg Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne la léegoo léeg rawxaan dana taxaw ci diggante ñaari way dencante seeni xol ànd na waaye seeni rawxaan àndut guddeeg bëccëg suba ngoon ñuy xuloo di xeex te boo leen laajoo lu leen boole xamuñu ko Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne la li waral loola nag di am mag ñi dañ daan wax ne ab sëy dees koy seet boo ko seetee nag bu dee dafa am pakk yu ci ne nga évancé ko loola nag boo rawxaan dana taxaw di dëddale bu dee sëriñ boo xam ne sa xam-xam wala sa gis-gis soriwut man ngay jàpp ne ñaar ñi dañ leen a dëddale te fekk du dëddale sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar ne yow mi am problème boobu da nga may woo incha allah dinaa la defal loo xam ne yéen ñaar da ngeen ànd ba àdduna di tukki kenn dooti ci maanaam ber sa morom du si kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. d'accord kon loolu te ma dimbale leen ko rek parce que bari na ñu may woo wax sama soxna dama ko bëgg ñuy ndaw waaye li ñu coow daa bari. képp ku loolu dal sa diggante ki ngay denc seet si Serigne Cissé li ma lay wax toujours rek Serigne si bari noonu waaye li tax ma jàpp ko mooy dëggu. am na ci ñoo xam ne bu ñu dëkkee fii tey suba ñu dëkk fa ca des. ngir jubunu waaye Serigne Cissé ba tey rek boo ñëwee fekk ko fi te it quartier bi mu dëkk muy jëriñ waa quartier bi di jëriñ ñeneen ñu waa quartier bi. bari na lu ngeen koy gis ci programme yi ñu koy yëgal mu sol bu bam ñëw def ak teq teraanga kooko loolu nag bu doon ak njubadi du ko man ndax xam na joo xam ne ñëw noo génn ba ca déedéet dafa am loo xam ne xaalis neex na waaye personnalité ko dàq dignité ko dàq te man bëgg naa bu président Diomaye Faye woote woon fii ne na borom xam-xam yi génn sëñ Cissé mën a sol mbubam dem taxaw loolu nag la koy may mooy ne sa digganteeg jaami yàlla yi la ngay siq ak ñoom fexe la nga ca mën nga ko cay def dégg nga waaye bu fekkee ne loo wax ak nit ki doo ko def gor yi danañ toog nga bëgg a toog doo fa ñemee toog Serigne Cissé nag xaalis neex na lool waaye sama dignité moo ko gënal xaalis neex na lool waaye sama ngoro ma ko gënal sama cëre ma ko gënal moo tax lu ma man ci sama diggante ak jaamu yàlla yi dama koy def. d'accord sëñ li ma jaaxal mooy lii da nga koy def di baaxee jaamu yàlla yi rek. mais lu la joxaat ko jaamu yàlla ci social ci dimbali nit ñi te jàppale doomu aadama yi dafa nekk ci yow rek waaye nekku sax looy wutee xaalis. démb bii heure damay waxtaan ak sama benn mag bu nekk ca Saalum muy sama taw bu yaay ma ne ko yàlla daal ndeke ku ko wuutu ci jaamam ñi mu wuutu la ci sa bopp fekk rek jaamu yàlla yu bëri sëñ Cissé amaguma soble ñii amaguma ginaar amaguma nangam ma yëkkat di joxe ba toll ba ci xaaju guddi rek am kilifa gu ma woo yëkkati teraanga ju am solo jox ma ko ma ne kar woo sama grand bi na ko daal gis nga jaami yàlla yi ndeke ku ci wuutu yàlla wuutu la ci sa bopp fa tabaarakallaahu la nu yor yëpp ñu bokk ak jaami yàlla yi ba kër ga sax fa tabaarakallaahu yónnee guñ fa woon dara waaye balaa ñuy waxee guddi gi sori na genn kilifa goo xam ne siq nu ñuy mbir woote ci téléphone bi yëkkati def ak ñun tiraanga fa tabaarakallaahu yooyu mooy tax yàlla ci jaamam ñi rek ku bëgg a raw wuutu ko ci jaamam ñi ku bëgg a yegg fa nga jëm wuutul yàlla ci jaamam ñi boo koy def dara du la tëj ci sa àdduna man ngaa jaaxle nag waaye kerek boo ne jaaxle am loo bëgg a def yàlla taxaw ci sa digganteeg jaam ñi taxaw ci sa jëmm ji comme nañ di bàyyi xel jaam ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ku leen mën a dimbali leen te yàlla rek tax nag bul ko def ngir ki lay seetaan bul ko def ngir bëgg ku la gërëm ci télé nangam def ko rek ngir wàcc lay taxalaa toog seetaan sa bopp ak yàlla. d'accord li tax ma koy gëm mooy ku xool sëñ Cissé mu daaw xool ko bu ren xam ni boo yokkoo xam nga bu yokkul xam nga macha allah. moo lay wan ni kon sëñ Cissé yàllaa ko nattoo social. mu ciy def te bëggul sax nit ñi wax ko. te nit nag bu fekkee dañu mën naa soppi sa jamono te moom soppi ko war ngaa tiit mais ku xool sëñ Cissé xam ne doo ko xool di ko yërëm. jërëjëf sëñ Fallou yaa ngi doog a wax ji mën naa dara. xoolal ki ko wax. mën naa dara xoolal ki ko wax yàlla li ma lay wax nekkul fenn fu dul yàllaa ngi ci jaam ñi yàlla ku ko wuutu ci jaam ñi te li ngay wuutu nga sellal ko balaa diwén yàlla soppi say mbir kon fa tabaarakallaahu li ma ciy digle mooy ne nanu bàyyi xel jaami yàlla yi nga xam ne dañuy ñëw taxaw di wax seen soxla te yaakaar ko ci yow nga man ko defu la ko comme man nga ko def ko te sa bopp nga baxee ko yàllaa lay def ni ab jant ci kanami jaami yàlla yi fa tabaarakallaahu man li ma jàkkee ni yërëmagu la déedéet du xam mukk ci àdduna ndax li may def xol laa koy defee du ma def lenn ngir tricher wala di wax lenn loo xam ne gëwuma ko ngir bëgg ko ba partager sommet de la vie dafa ci bari ñoo xam ne nag wax yi ñuy wax gëmuñ ko seen cat làmme ñii la toll ngir visibilité àdduna tax ñu koy wax ak bëggi partager wala nangam et cetera Serigne Cissé nag li muy wax yàlla la ci jël seede yàlla la ci bàyyi xel ndax wax naa ne jamono jii ñu toll lu waay di def jël ci yàlla seede ndax jaami yàlla yi dañuy soppeeku jikkoy kàkkataar la ñu yor waaye borom bi nga xam ne moom gëmmul nelawul boo koy def seede sa digganteeg jaam ñi keroog bu dëgg jubee danañ xam ki wax dëgg ak ki fen
maa ngi jégalu ci moo boobu nag waaye daal nanuy bàyyi xel jaam ñi tey gën a bàyyiwaat xel suñu digganteeg borom bi subhaanahu wa taala. nanuy bàyyi xel jaam ñi tey gën a bàyyi xel suñu digganteeg borom bi kii nag laay ñëw mooy kii. man ndoxul li moom sax laa ko tegoon waaye xam naa ne. li tax kër yi am jàmm lii da cee bokk. nan nga def ba composé lii parce que kenn ku ne jëm la cee roy waaye ba tey roy yu niroog pire. ko am de. li ma jaaxal loo def ba di ko bëri. Sëriñ Fallou dama di doomi baykat bi fi gars yi indee benn slogan boo xam ne dañ ne toog muy dox. loolu dinaa ci ñëw de loolu mënta ñàkk ci maag yow. danañ ca dem. waaw. jërëjëf sëñ Fallou. man nag dama di doomi baykat xam garab xam gàncax gi baax ak gi lore sëñ Cissé nag yi baax la jël boole ko garab ji amul naan c'est-à-dire dama juum non non kii bu fekkee ne da nga am ci nekk ci kër mbégteem kër gi laa ko tuddee ki am kàttanal sëy amul ko awraam di dellu sëriñ Cissé ne da ngay fexe am ci butéel yi di ko naan par kaasu attaaya nga koy jël dana la faj ba ni góor war a mel da nga ko mel te dootoo amati problème mu sëy insha allah ndax gàncax la yoo xam ne ci réew mii di Sénégal lañ ko deferee amul fenn dugg ci laboratoire yi nga xam ne la ñuy saytoo garab yi dugal ko fa ñu saytu ko képp ku koy jëfandikoo yàlla dana la may kàttanal sëy te dina la faj ba li nga bëgg ci sa biir kër yàlla dana la ko fa defal insha allah. kon daal amul benn effet secondaire. déedéet doo ko jël sa bopp di metti doo ko jël sa yaram di tayal bu fekkee ne sa biir da daan ballonné boo koy jël premier jour deuxième jour da ngay gis ne loola da koy raxas ci yow ba mu seet wecc ñett nag day waral néew kàttan maanaam jabet day waral néew kàttan hémorroïde da koy waral siti da koy waral te yii yum ci fekk ci sa yaram bi yooyu yëpp da koy raxas ci yow ba mu seet wecc insha allah ndem soob na yàlla. li ma jaaxal réew mépp koo laaj mu ne mbégteem kër bi mbégteem kër bi mbégteem kër bi. mbégteem kër gaa ngi nii nag kenn defal ko sëñ Fallou kudu sa waa ji sëriñ Cissé mu sëñ Babacar ku ko am boo ñëwul ci sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar feneen fu ñu la ko mën a joxee foo bi la nii ma defaree ko mu simple nii la mel defuma ci benn atike yow mi ko jël daal par kaasu attaaya laa la digal ne nga koy naane boo koy naan rek yàlla suturaa la insha allah. parce que léeg-léeg nit woo ma ci suuf ndeysaan ko bari kersa na ma dama bëgg daal nu ma mën a def ba am ci mbégteeg kër gi parce que rus naa sax sama tur yegg fenn fi te bëggul nit ñi xam ko tey lan ngay laabire sus ñi nga xam te bëgg nañ koo jënd ci sutura. képp ku ko soxla woote téléphone ku ne mën na ko. wooteel ci numéro bi passé sa commande ñu jox la cag-cag mu indi la boo ci jotee woo ma téléphone man Serigne Cissé ma wax la ni nga koy jëfandikoo point. jàmm am ci kër gi. jàmm am ca kër ga mbégte am ca kër ga xuloo jeex ca kër ga ngeen nekk ci jàmm di sourire ñeen ñëpp bu ngeen yeewal yéen ñi ñëpp ay sourire ndax nu nga ko bëggee lay demee fa tabaarakallaahu. ko bëggee lay demee nag ñu ñëw ci tuuti actualité nag ndax kenn ko ne xam tey ñi ngi woon ci julli it gi président Diomaye Diakhar Faye tey nga gis tey digganteem ak imam bi tey la ci xew noo jàngatee loolu. sëñ Fallou bu ma la nëbbu tun ma jooy ndax man ku miin a déglu sama waxtaan yàgg ngaa dégg ma ne dama bëgg mag ñi te président Diomaye Faye ñaari point dama ko ci seetlu mu bëgg maa jooyloo. yan point. bi ci njëkk mooy kerek bi nga xamee ne dem nañ jam ñaajo ci digganteeg moo Aminata Mbengue Ndiaye en tant que président mu woyefal boppam dox fekk Aminata Mbengue Ndiaye fi mu ne mu accueillir ko won ko yar won ko teggin man loolu daf may rey man sëñ Cissé mu sëñ Babacar tey fii ci biir grande mosquée ni mu def imam dëkk bi ñëpp di ko partage di ko waxtaanee ci woyaf ci mbaax ma gis ko ci président Diomaye Faye yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ko am nañu président nag ndax yar day dimbali nit te président dafa yaru macha allah dafa yaru ndax lim def yar la bu ko neexoon doxee ne maa la yilif doonte ne yaay jiite jumaa ji nag waaye yow la yàlla dogal ne maa leen yilif yéen ñëpp am nu mu doxee waaye da ngay seet bi imaam di kii mu xam ne kii mag la jog bi yéex na da ngay gis ne président ko jàppale ba mu jug te loolu mbaax la loolu yar la loolu teggin la te teggin yii la ñu soxla ci société bi kon président Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi koy ñaanal yàlla nii mu def imam bi ci kanamu nit ñi yàlla na ko yàlla sagale noonu ci biir Sénégal. yàlla na ko yàlla sagale noonu tey ba tey damay taxawaat ci président Diomaye parce que da di ndaw yàlla dénk ko ndombal tànk loo xam ne yombul ndax 14 millions d'habitants personnes ñooy la yaa leen jiite est-ce que njiite ju toll noonu yomb na. sëñ Fallou wax naa bërki démb ci sortie bi ma mujj a def ci import ma ne nguur ci dogiti yàlla yi la bokk du yëfi nit du lu nit di jox nit
yàllaa koy cërale nit président Bassirou Diomaye Faye lii yàllaa ko cërale jox ko kon lii mu doon yàllaa ko def waaye lii wul nit am dara ba pare tiitaroo ko doxee ko wala nappaatee ko waaye dama gis depuis mu falu ba léegi chaque jour bu génnee def loo xam ne sa xol bi day tooy ci doxalin wu rafet ndax ci réew mii lañ dëkk xam li fi xew lépp kon président Diomaye Faye lii yàlla dogal ci dogalam du n'importe qui mooy doon président ay yeneen ak yeneen nag nit sax mën na koo doon ñu ne nangam waaye président de la république du kum neex doon ko kon fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal ci jëfin yu rafet wii muy jëf yàlla na yàlla gën koo sagal yaakaar ji ndaw ñi am ci moom it nag du ma jóg di ko ñaan yàlla na yàlla gën koo dimbale ba ni mu bëggee mu defee ko ci darajay Moustapha. ñu gis ne yaa ngi koy ñaanal lu bari ndax da nga koo ñeewantu ci yen bi dafa diis yaa ngi koy ñaanal ci loo xam ne di nga jël kurus di ko ñaanal te loo xam ne diggante yow rek ak yàlla yaa koy tax ko koy def tey ñeewantu boobu ngay am tey lan nga koy waxaat tey boo amul lu muy moytu ndax xam ne ni ba koy ñaanal baran mais particulièrement da ngaa sonn ci ay mbiram te sax daanaka bëggoon ñu wax ko. jërëjëf sëriñ Fallou la ñu cay wax du lenn mooy ne xam nga nit bu fekkee ne wax ja bëriwul te liggéey la gëm te président Bassirou Diomaye Faye xam na li koy xaar nit ko xam lu koy xaar jarul naan ko defal lii gor dëgg bu xamee li koy xaar jarul naan ko yendul fii fanaanal fii président Bassirou Diomaye Faye xam na li koy xaar ndax xam na ne ndaw ñi ñëpp a jël seen yaakaar jox ko moo président Ousmane Sonko kon yaakaar joojee dañuy ñaan yàlla dimbale leen ba bu ci benn rëq-rëq am bu ci benn rëq-rëq am ndax ay xale lañu te xale am na fu muy toll ñaan a koy jàllale te Basir nag at yi bëreegul fa tabaarakallaahu 44 ans at yi bëreegul bu demoon ba ne 50 ans dañ naan moitié dugg na mu des moitié waaye 44 ans la am ci biir 44 ans yooyu nag li mu wax tey man Basir dama kontaan ci moom tey ndax dafa jóg ne mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji lii ñu am yeneen réew bëggoon nañ ko waaye ñun la ko yàlla wërsëgalee fii ci biir Sénégal seeni ñaan nag moo tax ñu am fit kon kooku bëgg na ku ko ñaanal ba yéene ji mu bëgg ci Sénégal yàlla defal ko dañuy ñaanal président Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko ak gouvernement gi yëpp yàlla mi mën a dooleel yàlla na yàlla dooleel leen war ma ji ñu sédd mag ñi sédd ko këru diine yi yàlla na ci yàlla dëgg ba soppi leen ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ndax tey bi mu demee ci grande mosquée image yooyu su ma ko xoolee rek di bëgg a sama xol bi sedd guy image yi dafa rafet sëñ Fallou mag dees koy wormaal te bi mu ñëwee wallahi xam naa ne nexuma ci xolu président Bassirou Diomaye Faye waaye li ma wétte wóor bi mu ko tiimee jox ko loxo xelam ca baayam la dem gis nga nit lu mu jàppee baayam ni mu jàppee baay jàmbur rek jàppale ne ku fonk baayam la waaye am na loo xam ne kuy ñàkkee kersa yenn nit ñi jàppal ne fonkul baayam kon président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu ànd ak ci gouvernement bi ak président Ousmane Sonko yàlla na yàlla kattanal leen ci suuru korité gii maa ngi koy dogaan ci yàlla yaakaar ci yàlla wóolu ci yàlla di ko ci ñaan yàlla na yàlla kattanal leen. amiin lu tax nga tëju di ko ñaanal. xale la te daa am yéene am mébét nit nag bu amee yéene am mébét am fu mu fekk Sénégal am fu mu ko bëgg a yóbbu da nga koy ñaanal. ñaan la nu mën ñaan la nu am moom la ñu mën a moom la ñu am lu ñu mën a participer ci yëf yi moom dañu koy ñaanal yàlla président Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal leen jàmm defal leen sutura defal leen sak ba kenn ku ne poste ba nga nekk yéene ji nga am ci Sénégal yàlla dimbale la ba nga def sëñ Fallou. amiin leneen liiri ci dëkk bi nag mooy toog muy dox jeex na léegi ku ñàkkul doo ñuqe wax jooju bëgg a tukkal réew mi noo gisee wax jooju. sa turandoo nag sëñ Fallou daan na wax ne. ku ñuqiwul doo ñuux sëñ Fallou moo daan wax ku ñuqiwul doo ñuux waaye toog muy dox gëm naa ne slogan la waaye réew mi gëm naa ne kenn toogul ndax gëm naa ne ku nekk ci réew mii di Sénégal bëgg nga looy jox sa njaboot wala lépp loo xam ne yaa ngi koy joxe mu doon lu la leew doom ci loo liggéey ndax waxtu wi tembe Serigne Cissé mu ngi defarlu ay daaba ngir war a ruuj ngir war a bàyyi kon kooko toogul muy dox ñaareel ba jaami yàlla yi ci ginnaaw yaakaar Serigne Cissé ci mbiru ñaan yàlla ci seen soxlaay bopp Serigne Cissé mu nga toogul muy dox bon. yaa ngi dimbale ci saayir dimbale ci baatin. dimbale ci saayir dimbale ci baatin. yaa ngi joxe sa xam-xam di joxe sa ñax. jërëjëf Serigne Fallou jërëjëf Serigne Fallou kon daal la ñuy def mooy ne ñaan yàlla
yàlla mi mën a baaxal yàlla na yàlla baaxal lépp yàlla mi mën a soppi yàlla na yàlla soppi lépp bég nañu kontaan nañu di baaluwaat ak ñëpp rek di baal ak ñëpp di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla noonu yàlla boole baal te naan leen waaqiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum jërë ngeen jëf yàlla na ñëpp am jàmm. jërëjëf yàlla na ñëpp am jàmm Serigne Cissé leen seqoon ak moom waxtaan wi di ñaan yàlla nañ yàlla may dégg ak topp mais yéen ñi nga xam ne am ngeen jafe-jafe ci yooyu ñu jukki muy seet ci wàllu loxo bi Serigne Cissé ci man muy wàllu ubbi ko gu Serigne Cissé ci man muy wàllu nopp Serigne Cissé ci man muy wàllu ngóora bi Serigne Cissé ci man muy wàllu social Serigne Cissé ci man baatin ak bëti neen bokkul bari na Serigne soo xam ne ñu ma wunoo génn ba jëkk parce que lan nekkee jubul Serigne Cissé nag même adresse bi même koñ bi même gox bi même numéro bi ku fi ñëw mu fat la te ku mu fat doo fanaan bit yàlla na nga gul jërëjëf sëñ Fallou bég naa yàlla na yàlla fay la yow sama waa ji jërëjëf